salaamaaleykum Souadou maa ngi lay dalal ak jàmm ci VSD de Mina Pro fan yii yëpp ñu ngi lay gis ci internet bi vidéo bi wër na àdduna bi yëpp te lii gën a tax nit ñi di seetaan vidéo bi bëgg vidéo bi da nga ciy waxtaanee nan nga tàmbaliwee doon menace ay hôtel bi nga nekkee États-Unis dem ba tey jii nii am sa hôtelu bopp boo xamante ne yaa ngi ciy embauché 60 personnes yu lay liggéeyal tey mu jaaxal nit ñu bëri ñu bëgg xam lan moo la may fit ak lan moo la may doole boo xamante ne nga jóge ci foo xamante ne am na hôtel boo doon menace États-Unis ba ñëw tey jii egsi fii nii ndax mun nga dellu si waat si fii nga jaar ba egsi fii nga toll nii tey. merci Amina merci Mina Pro ci invitation bi loolu lu may neex la lu may bëgg a tontu parce que dëgg la d'abord damay remercier monde bi yëpp sama mag yi jigéen ñi góor ñi tout le monde entier vraiment maa ngi jël opportunité bi tey pour wax merci ci encouragement bi ak jot naa remerciement yëpp d'accord li ma ci dolli mooy waaw affaire bi lenn rek la jom ak bëgg liggéey ak bëgg jëm kanam bi ma yegsee États-Unis di wut liggéey pour fay sama jàng ak di jàppale sama yaay ci Dakar loolu rek moo doon sama focus bi ma yegsee te bi ma yegsee ma gis ne dégguma anglais ma wut liggéey ci sama anglais làppatoo école ñu jël ma ma commencé liggéey di gën a làkk di làppatoo ci làkk bi mais yàlla def ñoom xoolaaju ñu ma diplôme kenn mësuma laaj diplôme may yéeg di yéeg ba yegg fi ma yegg ci àddina foofu di jàngaale si à côté pour am diplôme waaye tollu woon naa fenn foo xam ne dem naa ba naan est-ce que soxlaati naa diplôme bi ndax yegg naa ci yenn position yoo xam ne mënoo ko am feneen te laaju ñu la diplôme ci kaw rek jom ak farlu dawoo liggéey jox sa liggéey ak xam ñu lay apprécier loolu mooy différence su Amérique ak feneen ñoom boo ci joxee jom nga bëgg a jàng dañ lay pousse ba nga yegg fi nga war a yegg ci aral na leen sax ñu fayal la nga jàngi donc loolu laa amoon comme opportunité ma gis ne maa ngi def liggéey bi ñii di def te yor diplôme sax di ko def ñoom pratique lañ lay jàngal boo nangoo rek nga dem donc loolu moo ma gënoon pousse bi ma yegsee ci hôtel boobu ñu ne ma fii de pour le moment bale ak fobeere néeg moo fi des bu dee da nga fi bëgg a liggéey ma ne ko jaral na ma ko parce que dama war a boobu maa ngi jàng di yóndee sama yaay ba pare yor benn doom donc loolu moo taxoon ma jël liggéey bi ma ne lu mu munti doon dama bëgg a liggéey foog ma fay samay bor samay dépense donc ñu jël ma bi ma jëlee may liggéey ci hôtel bi ñu gis ne dañ naa kumpa ci yeneen position yi fa nekk fu nit feebar sax te mënul ñëw man mën naa ko def ma dem ñu ne kii suñ ko poussé dafay dem donc manager yi gis ne kii daal boo ko woowee ci passé bi mu jàng passé ko boo ko woowee ci dem yóbbu courrier mu jàng foo ko woowoo ci hôtel bi daal moom nangu na pour jël ay heure pour def overtime pour liggéey loolu moo gënoon tax ñu ràññee ma donc en même temps nag maa ngi doon jàngi parce que boobu dama dig sama yaay ne foog ma jàngi li nga fay ci man ci Dakar foog ma fay la ko ci jàngi andil këyit loolu la woon waaye moo tax léegi nan ngay jógee ci loolu dem ba xalaat ne war nga mën a am sa hôtelu bopp man nag dama dem Amérique waaye dama mës a am xolu ñibbisi dama mës a xam ne damay ñibbisi dem naa ba am passeport bi mais dama ko jël àndax moom ñibbisi parce que man fii laa mës a gis sama bopp parce que dama ne lii may def fii ma gis Amérique fi mu toll te doomu américain taxu ko fa toll ñun ñoo ko fa tax a toll immigré yi ñoo tax fi Amérique toll tey mu toll fa foo dem corps de métier bu ne ñoo fa nekk seeni doom ñoom sax dañu sax tayal du ñu liggéey donc bi ma gisee ne suñuy doom ñoo def première puissance mondiale ma ne jot na si ñu ñibbi liggéey suñu continent mu yegg foofu parce que suñu continent bu nu jàppantoo dafay dem mais mooy dëgg si li nga wax mooy dëgg li nga wax am na ñu bari tamit ci ñiy seetaan sa vidéo bi dañuy ne man de bëgg naa toll fii mu toll waaye dama ragal
lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy ragal a tàmmali dara wala dañuy ragal demal seen bopp. waaw fit moom dafa am ay level. du ku nekk rek mooy jóg am fit. pour def dara pour boppam. man dama juddu am yaay ju am fit. bu jël fukki bantax ñett yar leen moom kese. teg leen fi ñu war a tegu. donc loolu jàng la woon ci samay xale sama yaay mooy sama référence. donc bi ma gisee sama référence loolu yëpp mu def ko. musul jàngi école. waaye mu dugal ñu ci école yi gën. jox ñu jomu doom yi gën. ci di kon tey soo toppee loolu am ko dafay nekk si yow. ma rax si doole ma nekk bélier. mbëkkante rek la ñuy def. donc ñun dama am chance su juddu ci mu nekk ci man. mais nag tollu naa fenn. bi ma ko waree def. ma fàttaliku benn wolof bu sama mag waxoon ma. mu doon wolof bu reetaanlu. mais ma denc ko depuis jour boobu. mu ne àddina da ngay dem ba bés nga toog nga dugg sa ruq mën a kan. ma ne ko loolu ban wolof la. mu ne ma ruq mën a kan. mooy fi ngay toog yow kese ak sa conscience. ngay ak sa xel. donc ma toog bés nag maa ngi liggéey ci yeneen société di liggéeyal njàmbur ji. mais am lu nekk ci man di xëcc tuuti soit du kañ ngay def li nga yàgg xalaat ni danga ko bëgg a def pour dëkk bi. ma ne jot na. parce que dama mës di ne balaa 50 ans foog ma def ko. donc ma ne 50 ans ngi waaj kon nag soit du jógal ma jóg daal di taxaw comme li ma yàngal. da ngay taxaw ci kanamu seetu. yow kese sa néeg ak seetu bi. nga ne man Souadou lan laa bëgg. fan laa jëm. lan mooy sama purpose lan moo tax ma nekk ci àddina. te xam naa ne li tax ma nekk ci àddina mooy sama doom yii tey nekk sama ginnaaw ci société bi. li ma def si ñoom. parce que xam naa ko li ma chance bi ma am ci àddina. andi naa ko. transféré naa ko ci 60 xale yoo xam ne tey. mën naa gëmm samay bët mu leer ma ne suba bu ñu ubbee seen hôtel day dem. te dañuy nekk référence boo xam ne monde entier kenn mënu leen ci daaneel. ndax li ma def si ñoom mooy la ñu defoon ci man et j'ai su le transférer ci sama doom yi tey. li nga wax foofu dafa am solo. ndaxte am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy jàpp ne bu ma amul diplôme. wala bu ma amul kayit du ma mën a dem. léegi lan ngay wax ñooñu nga xamante ne tey jii nii bëgg nañ avancer waaye ñàkk am diplôme boobu tax na ba du ñu wóolu seen bopp du ñu am fitu dem. man diplôme dama ko musul gëm. diplôme musuma ko gëm. mais nag danga koy def ndax say parents ñoo fay jàng di laaj diplôme. mais man bi may am 16 ans liggéey naa Dakar. maa recevoir Nelson Mandela bi mu ñëwee Sénégal. ma def hôtesse. dem andi sama salaire jox ko sama yaay. mu yëkkati ci may ma ci. ñaanal ma may ma ci. tu vois donc dama yàgg bëgg a jóg. dem def gëm sama bopp. et si kaw gëm sama bopp boobu tey bi may yeggee comme j'ai toujours dit gëmuma diplôme. pratique ak expérience laa gëm. di jàng di jëf. te tey boo demee ci àll bi. ñoo fi dàq bay. amul école bay. amul dara. te tey yaa ngi fekk kuy bay. ba yor la mu yor ci njabootam. kon diplôme système la. mais lii diplôme dëgg. mooy li nekk sa biir nga génne ko dem def ko gis résultat. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci temps bi nga jël pour tontu question yi ci VSD Mina Pro di wax ñeneen ñi ba beneen ci prochaine émission yi.